asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ni awalu man yaatasiru huwa al ashjan wa awalu man yusaamixu huwa al aqwa wa awalu man yansa huwa al asadu xakim bi nee na kii njëkk a jégglu bu jafe-jafe amee ñaar bu ñu réeroo kii njëkk a jégglu kookaa gën a nekk jàmbaar waa ak njàmbaar dëgg mooy waral nit mën a waaxu ba ci moroomu nitam ëpplewu la lenn waaye nga xamal sa bopp ne li am seen diggante warul woon a am mën na am sax yaa tooñ wala tooñoo waaye rek xam nga ni daal li warul woon a am nga dem jégglu loolu ak njàmbaar moo koy def waaye nee na kii njëkk a baale it nga xam ne moom bu su ko baaloo mu baale kooku moo gën a am doole kooku boroom force la ndax baale itam fi mu ne nii du yomb la def am na ñu bari ñoo xam ne fii ak seen xel a ngi ci li nga leen defoon baal la complètement moom du yomb ci ñoom waaye nag ki raw ñépp nag mooy ki nga xam ne moom mooy njëkk a fàtte liñ ko mas a def problème bi daal bi mu amee moom mooy njëkk a fàtte kooku moom mooy ki ëpp bonheur mooy ki gën a texe yi mu wax nag ay jikko yu kawe moo koy maye maanaam waaxu ba ci ki nga amaloon jafe-jafe nga ne ko maa ngi jéggulu li muy nuru lu yomb dafa jafe lool sax baat bu jafe la waaye itam ñu ne la maa ngi jéggulu nga daal di baale lu jafe la maa ngi jéggulu li ko tax a jafe mooy nit bu xawee am dara ci ak rëy rek du nangu mukk ne moom sax moo tooñ bay xalaat naan day jéggulu te jéggulu képp ku ko def rek yow jàpp nga ne yaa juum te jàpp ne yaa juum dafa jafe nit ku baax moo koy def waaye itam ñu baree bari boo leen xasee wax ne maa ngi jégglu dañuy daal di aju nag ca kaw jàpp ne ket kon yow moom yaa sikk yaa def nangam dootuñu la reconnaître benn melokaan bu baax jàppale ko suufe ba tax na seenu baale sax du yomb ci ñoom te mën na am nit ku baax ku ne la baal ma de maa ngi jégglu te bi mu la koy wax bëgg jàmm ma tax mu wax la ko waaye xam na ne tooñu la wala boog fa nga teg tooñ nga tolluwaay booba tooñ nga àggu fa waaye yow it soo doonee ku am force dangay baale waaye boo baalee ba noppi it nga fàtte na waaye am na ñoo xam ne duñu fàtte mukk lu mu yàgg duñ fàtte loo xam nit mas na leen koo def amaana ginnaaw loola ñoom defaat nañ fi sax ay fukki mbir mbaa lu ko ëpp waaye benn bañ leen defoon duñ ko fàtte loolu nag nañ ko gën a bàyyi xel ndax jikko yu sell mooy maye ñetti taxawaay yi mu wax ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne indama yut'anu tayyibuna fi qulubihim yatawa'aduna bil intiqam wa indama ta'tihim al fursatu ala tabaqin min dahab tasruqu damairuhum al afwa inda al maqdara xakim bi nee na nit ñu baax ñi nga xam ne yàlla dafa def seeni xol rafet bu amee ku leen gaañ ci xol def leen lu leen metti dañuy tëkkoo naan danaa fayu waaw loolu ñuy wax ci saasi waaye buñ demee ba occasion fayu dikkal leen mel ni luñ leen tegal ci palaatu wurus ci seen kanam bañ jekku lool ba war a mën a fayu seen conscience mooy yuuxu ci seen kanam naan leen baale ca ba nga ko mënee la su ko defee dootuñu fayooti dañuy bàyyi waaw li mu wax nii danga ko dégge ci njàngalam Serigne Touba directement Serigne Touba mën nga ko limaale ci at-tayyibuna wala nga ne xam naa ci ñi ci gën a kawe la bokk biñ koy gaañ ci xolam di ko tooñ mën nga ko tuddee lépp lim ànd ak tubaab bi waaye rawatina keroog ci guddi Ndakaaroom yooyee lan moo doonoon nag lim doon tëkkoo naan dinaa fayu mooy lim wax ne إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير والثبوت طارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن ذب عني الماحي waaw nee na suba fàttalikoo fanaan mooma sama xel mi yëpp day ne ci songu xeex waaye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy farkatu bàkkaar bi moo may wax ne déet bàyyil loolu nag moom mën nañ ko tuddee conscience am ndax moom léppam la boole jox yonent bi kon ku ki nekk conscience am bi ko naan déet bàyyil
mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëw a bàyyi nag naan ko bàyyil bul fayu ku man dangay baale ku jekk dangay baale ba mu wax ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u kon suñu xikma tay bi mën nañ wax ne rek moom Cheikhul Khadim directement la ñuy fàttali te moom la ñuy jël misaal ci xikma bi comme ni mu ko waxee ñu baax ñi suñ leen jamee ci xol dañuy tëkkoo ne damay fayu waaye bu demee ba occasion fayu dikkal leen ba tege seen kanam ñu mën a fayu ci wet gu nekk nag seen conscience moo naan leen déedéet boo jekkoo dangay baale su ko defee ñoom ñu daal di baale kon daal loolu la xikma bi indi woon tey ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullah